Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm. Voilà, donc tey ñëwaat nañ ak une nouvelle vidéo. On va parler de li nga xamante ni mooy les offres initiales de token. Tey on va parler des ICO. Alors boo leen déggee li nga xamante ni mooy les ICO ñu koy wax les offres initiales de token moom du lenn lu dul benn méthode boo xamante ni société yi bokk ci monde crypto-monnaie ñoom ñoo koy def. Donc ICO yooyu daf leen di permettre bu ñu bëggee lancer benn projet dañuy créer li nga xamante ni mooy ay crypto-monnaie di ko jaay xaalis boobu nag nga xamante ni dañ koy jëlee ci jaay boobu ñuy jaay crypto-monnaie yooyu moom la ñuy ñëwaat financer ko projet boobu noonu donc loolu lañ naan les ICO. Donc méthode boobu nag moom la ñuy woowee le crowdfunding maanaam un financement participatif maanaam communauté bi nga xamante ni ñoo gëm projet bi ñoom ñooy financer li nga xamante ni mooy projet bi. Donc li nga xamante ni mooy ICO ki ko njëkk a def ñi ko njëkk a siiwal mooy ñi nga xamante ni ñoo génne woon projet Ethereum donc ñoom ñoo ko defoon en 2014 léegi nag depuis lors format boobu mu ngi gën a am doole fi nga xamante ni am mooy en 2017 ba nga xamante ni dafa amoon boom ci le monde des crypto-monnaies donc depuis 2017 nag ba léegi ñëpp ñi nga xamante ni presque dañuy génne ay projets ci crypto-monnaie dañuy lancer li nga xamante ni mooy les ICO. La plupart des projets dañuy def li nga xamante ni mooy ICO pour mën a financer seen projet. Alors li nga xamante ni moom la ñuy wax les ICO ñoom dañuy andi beneen alternative boo xamante ni société yi nga xamante ni dañuy doog a commencer ci monde crypto-monnaie te amaguñu financement ñu mën a jaar foofu pour mën a am financement pour financer seen projet. Parce que liñ naan des financements traditionnels yi nga xamante ni yenn entreprise yi wala boog yenn banques yi dañ koy proposer ñoom lu ñu financer par rapport ak projet yi nga xamante ni ñoom bokk ci monde blockchain parce que ñoom lu ñu investir par rapport ak livre blanc bi muy maanaam fi nga xamante ni fa dañuy bind détails yu projet bi li ko tax a jóg ñoom dañu investir par rapport ak loolu ak aussi li nga xamante ni projet bi daa bokk ci monde blockchain te blockchain amul kenn koo xamante ni yaa koy régulariser amul kenn koo xam ne yaa koy contrôler ñoom loolu aussi daf leen di tiital dañuy gis ne projet bi amul intérêt moo tax ñoom rarement dañuy dugal seen xaalis fi nga xamante ni mooy ci projet yooyu noonu bépp projet boo xamante ni da ngaa bokk ci monde crypto-monnaie majoritairement projet yëpp dañuy def li nga xamante ni mooy les ICO pour am ay fonds. ICO moom lu am solo la ci monde crypto-monnaie parce que tax na ay projets yu bari taxaw bokk na ci Ethereum bokk na ci li tax Ethereum taxaw ak yeneen projet yoo xamante ni ci ICO lañ jaar pour mën a am taxawaay bu dëgër. Voilà donc nekkul nag projet yi nga xamante ni dañuy daw ko génn donc ñooy def li nga xamante ni mooy les ICO. Am na société yoo xam ne dañoo nekk ci biir monde crypto-monnaie yàgg nañ ci mais ñoom dañuy dem ba ci biir bëgg a génnewaat beneen projet ñoom dañuy def li nga xamante ni moom la ñuy wax les ICO renversés même méthode la ak ICO yi nga xamante ni mooy les ICO standard mais ñoom dañuy génnee beneen projet seen biir société pour gën a mën a décentraliser li nga xamante ni mooy seen écosystème mais ñoom ñaar ñëpp seen mujjantal mooy récolter ay fonds yu ñu mën a financer seen projet. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.